itam buñ fi dajee déwén yal na déwén dàqal ñu ren nee na bu déwén na meññaaw yi yal na mel ni ren te loolu yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal teg ci itam borom dëkk ndax ñaar ñi yàlla leen baaxe xëy na nit ñi tànn leen bàyyi leen fi far nag yow nit ñi ñëw nekk yëf yi ñëw nekk seen loxo muy gàmmu gi ñu wax ñu ko ñu ñëw tee fi ngir yàlla ak bis bi démb gàmmu lañ fanaan jërnd moom niñ ko waxee ñëpp dégg nañ ko ci waat fii pour teew si béréb bii bu doon fii rek moo ci desoon kon mën nañoo bàyyi lale sax ngir bis bi ndax ñoo ko dige te dige bor la alwaadu daynul dige bor la ñu dige woon ko ak yéen ñaareel ba xew yi bari nañ waaye gaal yi juumuñu bu ci nekk xam na fu mu jëm te itam gor yi dem ku ci nekk xam na ka ngay géew ba nga jëm yàlla ànd ñu fi munde tey nag ñu ñëw fi ngir yàlla ak bis bi góor gi mooy góor gi du coor rakku ñoom alaaji Lamin Singaan coor daanaka ñun fu ñu jëm rek mu ngi suñ gannaaw nekk ndax xëy yëg nga xëy naa mi xo ci ñun ngir diina fa ne te yëpp xeetu njàngale la léeg-léeg nit feetee la kanam ngir ay at mais léeg-léeg mu feetee la gannaaw nag ngir yàlla ak li nekk sa li nga bokk moom muy diine ji ñele tarak na le yaamu alaaji yuusu alaaji siga ñooñu ak ñeneen ci géew bi lañ bokk ñu ñoo àndi si am na ñeneen ñu dem feneen gàmmu yi nag dañ ko profité ndax koor gi ndax benn gàmmu ñaar ñett ba ci juróom ci benn guddi te ñu ñëpp ñu bokk dun bi xam nga du yomb waaye ñi am pas-pas ak yitte ñu ngi ciy def liñ ci man yen Omar soo ko naagulaay wii ne sa ɗakkin wa mo mbiya kede mbaag na te yàlla demee noonu yaatu na yaatuwaay boo xam ne ku ci bëgg a def faw nga seet noo koy doxale ñu ñëw ren nag ngir yàlla ak fàttali sunu bopp waaye it ngir fàttali mbokki jullit yi gàmmu nag li ci dàq mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy tant yi ngir barkeeloo ko ndax yàlla ko bind ngir jëmm waaye moo bind lépp ngir jëmmu sayduna muhammad te itam sopp sayduna muhammad mooy caabi ji yaa man yuridul jinaana xulli yaskunuha faqaddiman talabal miftaaxat toxtarami benn waay dafa ñëw sayduna muhammad di ko laaj ne ko waaw yowmal qiyaam kañ lay taxaw saa kañ lay taxaw kañ lay taxaw bari lim ko koy laaj rek yonent bi ne ko xaaral ma laaj waa ji dama yaakaar ne am na lu mu gànnaayoo kay kuy laaj bés bu ne nga ne kañ la saa di ñëw am na lu mu gànnaayoo bu ne bariwul nag julli rek farata rek teguma ci leneen koor gi teguma ci leneen waaye nag sopp sayyiduna muhammad ak yàlla moom rek laay fa teg mu ne ko nag almaru maa man ahabba anta maana ahbabta ku nekk nga sopp moom ngay àndal ëllëg moo tax ku tàntal yonent bi bu ëllëgee yéenay bokk fa ngeen toog bu leen ko xeeb nag te it léeg-léeg ñu ne bari na bariwuñ gis nga mbooloo mu toll nii bala nga doon am nañ solo ñu sot la war naa dóor tey kon nga xam ne mbooloo mi am nañ solo te sëñ Babacar Si radiyallahu anhu de daan wax ne bopp bu tuuti te sedd moo gën bopp bu rëy te dëkk ci metti mbooloo mi bariwuñ waaye tuyaaba ji kenn xamul nu ñu toll buñ ko doon seddoo tey kenn du xam looy yóbbaale nu mu toll kon loolu ci xeetu sant yàlla la bokk yonent bi nag jikko rek moo tax ñu tagg ko te it ñiy tagg yëpp dañuy wax ne taggum barke rek moo fi des tagg ko ngir barkeelu moo fi des waaye yàlla ci boppam góor ga ne bam ne wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ba mu jeex andiwaat ne inna ataynaaka al kawsar andiwaat yeneen aaya teg wa wadana anka wizrak yooyu nee na ba mu ko waxee ba pare rek
luñ cay teg mooy dañuy barkeelu ci tagg Seyduna Muhammad moo tax waa ji ne fal kullu taxta liwaa'ihi yowma aljazaa'i zal wuquufu tawilu kon fa tabarraku bi madxihi kon barkeelu rek moo fa nekk kon buñ dee barkeelu itam war nañ fee wax loo xam ne buñ paree ku ci nekk am la yóbbaale gàmmu nag neex na lool waaye am na lu ko dàq ñu wax la yonent bi nan la mel Seyduna Muhammad buñ ko doon misaal rek ne nu mel dañuy wax ne faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin ndax yonent bi bind bi ko yàlla bind moom rek moo ko am Aïcha ñeene Hassan ibn Sabit dafa am jamono mu am puso bu wadd ci néeg bi lëndëm na nag nee na mu jékki-jékki yonent bi ne daga dugg leer gi nekk Seyduna Muhammad nee na soxna si daal di for puso bi ne wa ajmalu min kalam tara qattu aynan wa akmalu min kalam talidi nisa xuliqta mubarraan min kulli aybin ka anna qad xuliqta kama tasha dafa mel ni da nga ne yàlla nii laa bëggee bindee ma noonu waaye dàq nit ñi jikkoo ko gën Seyduna Muhammad yàlla def ko baaxee mu gën nit ñi moo leen dàq moo leen gën a rafet jikko kon nag loolu buñ dajee war nañu am yim fi doon bàyyi te di ko fi teg ñu doon ci góorgóorlu jotaay yu mel nii dañuy wax ne laa tufarriqu majalis al ulama nee na keroog biñ ko waxee ñu ne lu tax parce que nee na gis nañu benn béréb bu gën a tedd jotaay bu borom yi xam-xam toog di fa waxtaan nee na keroog gis naa mbégte boo xam ne asxaab rasul ñu ngi cay bég-mbég moo xam ne mosuma koo gis ñu bég ko ci benn wax kon nag ñun biñ fi dajee liñ ci yokk mooy yaakaar Tiijaan a ngi doon wax léegi ci Israa ak Miraaj xam nga bi ma ñëw sëriñ bi mu àndaale mooy julli mooy julli mais bi mu waxee ne julli benn julli boo am tuyaabay juróom fukki julli ngay am fukki julli ngay am juróomi julli nga am juróom fukki julli loola ku ñu bugg a dimbale rek moom la wala ñu ne la boo amee yittey def nangam lu baax nga def ko nee na yàlla nee na benn bu ne fukk laa la ci fay waaye boo amee yitte def ko te am lu la gàllankoor dama lay bindal benn bu rafet rek la ca des ma xam ne gàllankoor moo la ko xaj bu dee lu ñaaw xalaat nga ko te defuloo ko duma ko bind waaye jamono boo ko defee nee na bu boobaa benn bu ñaaw rek laa lay defal moo tax yàlla promotion moo gën a riche parce que nag toujours dañ koy wax tey am na promotion rek ku ci nekk jënd 1000 francs dugal kër jël 1000 francs dugal pour rek bëgg affaire yi xaw a kii mais bu yàlla ba mu koy joxe def ne boo ko defee ba pare rek nii laa koy defee te ni ma la koy defalee loola li yàlla xam doy na ñuy ñaan yal na promotion bi nag gën a mën a àgg fi ñu ko soxlaal dama noon fàqa nabiyina fii xalqin wa fii xuluqin jikko nag dañ koy tabax ci nit ndax dañuy wax ne amul benn wéyjur bu may doomam lu gën yar bu rafet mooy fexewe dem ci moom gëm yàlla def ci moom dëggu ci lépp loo koy dëggaay fexe ba tawxiid nekk ci xolam fexe ba mu am lu muy rus kersa nekk ci moom waaye nag nga fexe ba mu xàmmee mag te ràññee ko te xam fi mu war a jaar ak moom loolu buñ ko yaree xale ba mu mag bu loolaal mooy li ñuy wax ne man shabba ala shay'in shaba alayhi loo dund ba màgg ci ngay bay jaaw te mag ñi dañ ko daan wax te li am solo mooy niñ koy doxalee yal na yàlla def nag sunu kàttan ñu mën a yar njaboot gi ba ñu mel ni ñu war a mel dañu wax ne jullit jikko bi war a jëkk ci moom mooy dëggu asirqu zinatul muridi aadana allahu min al maridi nee na fexe ba loo wax ne doon dëgg te loolu xaw naa tuuti ci jamono yàlla nag di ñu defal tawfiq ak taysiir ba am ñoo xam ne lu ñu wax ca la ñuy dee parce que loolu la leen yàlla santoon
lépp loo wax dee ca ndax loola bu dee dëgg moo lay jëriñ mais di ko wax te nekkul loola musiba def cee nekk yal nañu ci yàlla musal nee na julit war naa nekk ku doylu nee na maa kullu ma fil basitati kaafin fa in iqtanaata fal baadu shay'in kaafi nee na àddina bi amul lu fi doy boo andi woon li ci àddi asamaan yëpp wàcce ko fi leneen ngay uti doylu rek moo fi nekk moo tax jullit war nay doylu alqanaatu kanzun la yafna nee na doylu denc la boo xam ne du jeex waaye nag léeg-léeg nga yore la def ko bu giléem bi lekk fi di xool fale mooy waral coow li waaye li la yàlla jox boo ci doyloo dara du la ci fekk te itam mën ngaa nelew ba yandoor yal na ñaal defal ñu doylu ñu wax ne itam jullit war naa nekk saabir war nay muñ jamono bu jafe ñëwee war nga mën a muñ bu bànneex ñëwee war nga mën a sant bu fitna ñëwee war nga mën a am ngor façon yooyu ñu doon lim jullit war na ko am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daan toog ak ñoom ba mu wax fasbir sabran jamilan la doon wax isbiru sabran jamilan mooy muñ leen ba mu koy wax danañ ci ñëw ndax fokk ñu new ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fi ñu romb mooy isra ak mi'raj ci lañ génn xutba yi ñu doon def yépp presque ci lañ doon waxtaan mais seet li may woon ci isra ak mi'raj nga xam ne keroog jibril biñ ko ne demal jëli alburaax ci biir aljanna mu war a yóbbu sayduna muhammad ci sidratul muntaha nee na bi mu ñëwee dafa fekk ñeent fukki junni alburaax te alburaax bu ci nekk ñu ngi bind ci kanamam muhammadu rasulullah mu ne kon kan lay jël fekk am na benn bu beru ñu ne ko waa yow looy def fii boobu léegi ñu ngi la gis ñëpp a nga fale yaa ngi fi rek mu ne man de diiru nangami at dégg naa ko Seyduna Muhammad mu féex ci sama xol lool ma sopp ko te yàlla dogalul ma dem te mosuma lekk mosuma naan ngir sopp gi ma sopp Seyduna Muhammad buñ nee nag tey ñëw na foog yow moo ko suma bopp mu ne ko nag yow yaa ko yóbbu tey ñu andi ko yonent bi jub ko nee na mu daal di jékki-jékki xaw a def noonu fas di def xaw a bañ ñu ne ko xanaa xamula ne xayrul alamina ki gën di mbindeef yi moo lay habibullahi moo bëgg a war ci sa kaw mu ne ah ci ay condition mu ne ko lan mu ne ko dama laa bëgg a xamal ne yàlla daal su ma fekkee ne garantil na ma lii ma door a def ma door a nangu ñu ne ko lan mu ne ko su ma garantiree aljanna ëllëg ne bu ëllëg jotee ne bu aljanna jotee bu ëllëg jotee nee na ma génnee tàllal samay laaf xeet ma ko kii joxe nii de wax dëgg ko yàlla jël naa ko jël waaye taxul ma kontaan ci ndax dama fi am ngoro gu ma dox ba maye xaalis mu fexe ba tas ko te ku tas ngoro jàmbur def nga musiba yal na ko yàlla baal te li ma tax a dem nee na lu tax waaw ñu bind la ci aljanna lan ngay ragal ci safara ëllëg nee na keroog alburaax ne leen ci kaw suuf fépp foo dem sibre boo tàllal nee na boo dem iblis sujjóot na fa nee na te teewul iblis ma nga bokk ci ñu war a dem safara parce que nag àdduna nee na dañuy wax ne weeru koor la fekk jant sowul jubu weesul man ngaa nekk ci mbaax ba xëy bés rek nga jékki-jékki dugg ci lu kenn xamul nee na waaye bu ma yàlla mayee bu ëllëgee xeetu muhammad tegu ci sama kayolaaf ma jégeeg ñoom siraat nee na loolu rek doy na ma yàlla defal ko lam ko ñaanoon ne ko maa la garantir loolu waaw ñi de miin nañ ko kay
ñu ne ko mën nañ la ko defee mu jële fa seyduna muhammad sarayta min haramin leylan ila haramin kama saral badru fi dajin min adulami jóge makka jëm baytil maqdis mais nangu ga mooy problème ñi nangu woon texe nañ ñi weddi woon alku nañ parce que ala sitafa ingek no kena gis u afokatan ni baslum della sanin ya samte araf leer no ten